jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP moom bi yàlla si seen nen nem kan la ndax bii booy man fi mu man la laa war def fi mu toll nii tey amu fenn fu ma dem parce que bàyyi koñ bi léegi dañu commencé gaañ yi gala place mu dootuma fa dem moom koñ boo xam ñëpp dañuy gaañ di gaañu rek ah ndax man waxagu ma fi ñaaw de man su ñu ñëwee ni sa ni waxal li ngay wax man aw ma sa temps. dama rafet merci lan la loo may doy ak wéeru kaw yëpp soo man dara lu may gis si yow alhamdulilah yow lan laay gis si yow ba yow lan laay gis si yow lu mel nan ndax man rafet na yow may ma kanam gi ne daal lu baana yow ay doom may ma fuut baana googu laa bëgg ñëw dagg masa sa bay moom yow na da nga xaw a nakati ku nag yow man daal bëgg ma gis ak jigéen daal waaw damay déglu rek yow yaa dégluwul suba la ñuy nañ la wax man fàtt naa damaa am estomac sax te damaa gis fóot nijaay yow tamit damaa gis fóot loolu sama diggante man sama vie privée la sa yoon nekku ci xam naa su ma la wooyee rek man wax ju bon di ma ko fi wax ba ma am stress fi mu toll nii ku ma la wax ju bonte waaye fóot moom ci jigéen lañ waaye yow lan moo seet da ngaa xam man ndax lu ma doon déedéet nijaay gisoo fóot xam nga li ma doon man yow yaa gis fóot wala maa gis fóot ñun ñooy gis fóot man sama fóot la jamono ji daa sensé léegi waaye yow lu ne gis na daal si jigéen loolu lépp waxuma ko nen mais demal nga wol ma ko léegi muy def ne bii fi nii demal nga wol ma ko ne wuy sa baay léegi mu ñëw demal wol ma nen yow la mooy sa problème bi kii da laa dégg ma jiwoon kii rek xam nga moom ñëpp a bëgg bu baax moom point léegi doom yow da ngeen nangu doon nangu déglu ma man nangu bu ko doxaan di bàyyi bu ko doxaan xool xam ne bàyyi ba doon bu ko doxaan di bàyyi yàq nga ma ñëpp xam nañ sama jikko ndax yow première koor bis bi njëkk ci koor nit ñi di jàmm yàlla ñii di julli ñii di woor ñii di nat asaka ñii di julli kenn ku ne yaa nga ca lu baax la nga def nga ne xottu fii toog yow jur la sax yàqum ndox la bàyyi daay man daal yow da ngaa bëgg yu baax ma bëgg yu baax man sa bàyyi man ngay bëggante lu baax waaw ñu ngi di ko wax Seydou bi kay waaw kay yow nen waaw da ngay def way bal nga def ndànk bàyyi xoolal bu ne ma bàyyi laa la wax de waa jeex na tey sama rab yi daa yëngu ndax dañ ma weer daa feeñ weer bi kay wax nañ ko yow yaa mën a fen way saa baay bu yàqaju bi in ma taaya nga indi fan la jëtale dëgg la rajo bi daa fay yow bàyyi kay yow xam luñ ma waxal yow ñàkk nga fa trop tey tàngal nga sama xol bi da nga def nag bi sama koy gi te yàq nga ko bi see dafay dog tey bi yaa fi doo fi naan damay dog baax damay daanu ko yaa fi doo fi naan waaw yow damaa tiit gisoo sama loxo baay man boo fi nekkee wax man damay jóg ba yëf de waa déglu ma wax la ren insha allahu taala del woor baay man mu woo de di nga woor wala doo woor baay man nga woon di nga woor force ñaari fan ak ñett téeméer fan yëpp ngay woor yow di ngeen nekk ñoo di ci bàyyi baay nag kaay nag fan weer damaa jum waay waaw yow yenn saa su ma jumee doo ma comprendre déedéet yow mii bu koor gi ñëw da ngay dof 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 fan yi damaa wéri di de yéen sama tante wax de boo fi nekk de woon ay sim bu nga ne mut yow yaa nga sim yow ok
nijaay lii lu mu doon damay doon doo ko naan lii nag nga bëggoon xoolal nijaay bañu ma ci dara ndox mi daal sa sax nijaay da nga doon ah yow nga dog nijaay ñàkk nga jom da nga doon yow da nga dugg yéen ñaan ñëpp laay waxal lii rek nag ngeen bëggoon au lieu de 19 heures 21 heures ndox mi daal sa sax nijaay tegal fas bi maay xool ñàkk fay sa nijaay yoo xam nga yow ndoge ah damaa ngi jug sax sa nijaay loolu da nga bëgg nijaay tu kii moo doon wax loo kii moo doon wax loo ñun ñëpp a yem ñun ñëpp a yem yow nga fekk sa biti muy doxaan rek ngeen fay de trop yow nga fekk sa biti muy doxaan ah yow nijaay loolu moo la dese yow waaw nga fekk sa biti muy doxaan si weeru koy mais koy woon mais koy yaa koy waaw baax na ba tey yaa baax na ba tey dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy boo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP